salaamaaleykum ñu ñëw si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam ñuy dalal ba tey sëriñ Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen siyaar ñëpp di nuyu ñëpp di wax wa sallallahu taala ala seydina wa mawlana muhammadin bisimilah Cheikh bi. ñuy ñaan ñi seetaan rek ñu bës cloche bi abonné wu sëñ bi tey dañoo bëggoon dugg rek si lan mooy waral ñuy dugg xalwa. waaw xalwa yi koy waral dafa bari dafa am soxla yoo xam ni seen tëwaay wala soxla si na muy doy moo waral nit ki ñu ko ciy duggal xalwa te mag ñi boo gisaan ñu koy def lu bari mooy soxla si rëy na rëyaay goo xam ni doon na loo xam ni xool nañ seen biddéew ak soxla si àndut ñu duggloo nit xalwa wala ñu duggal ko seen bopp. waaw xalwa da ngay gis koo xam ne xalif la mu duggloo ko nit xam naa ci ñu bari ñoo xam ne samay kilifa lañ te xam naa fi ay kilifa yoo xam ne bëgguma sax di kii yoo xam ne ñoom ñoo leen di duggal xalwa. waaw kon wàllum xalwa doonul loo xam ne dañ ko tëb dugg waaw dañ ko jëlee ci suñuy maam tàmmal ko suñu bopp ba mu sax suñu deret. dégg nga te it dafa doon loo xam ni mënoo nekk ci mi te doo ko dëkkoo di jéggalu nag bu baax ñu bari parce que ñëw ci kër nit doon ko seet fekkoo ko fa woon mooy ba mu mujjee woon dugg. dafa neexul parce que nit ki ma ngi toog ñu ne ko sëñ bi dafa fatu fekk moom jàpp nañ dañ cee war a pare jubli si moom fekk warut a demee noonu. xalwa nag da ngay dégg ku nekk di ci wax boo ma fayee lii ma dugg xalwa foo ma fayee lii ma dugg xalwa waaye xalwa dëgg du loo xam ni nit mën na la ko fay wala de lenn mu yëkkati 200 millions wala 500 millions mu jox la mu doon weexal gi nga dugg. xalwa nag am na xalwa yoo xam ni bëy ngay rey am xalwa yoo xam ne xaru benn melo nga koy reyal xalwa yi nga xam ni bëy la ñuy rey dafa am lu ko waral comme lu mel ni say jakasi su xalwaam bëy ngay rey. bu nekkee it xalwa am na yoo xam ni moom dana àgg ba ci juróom-ñaari xar benn melo ngay rey mooy yi nga xam ni juróom-ñaari fan nga koy dugg ba noppi juróom-ñaari fan yu ne benn xar day am ku lay nekkal ci biti daf ko war a rey du ma wax turu xalwa bi parce que dafa doon loo xam ne turu yàlla kenn du ko sàllawle boobu. dégg yu bari nag da cee amee dégg nga te yu bari mën cee xewe da nga gis nit dugg xalwa jekki saay gis ab mbott mu rëy fees dell biir néeg bi comme tey lu mel ni xalwa batuuta dafa doon loo xam ne gis na ni mënee xeex ak ni mënee rey. noonu ngi ci mënee defar nit àddunaam ba kenn du ko mën a rey kenn du ko mën a xeex te lu ñu wut ci nit ñi da koy am. lu mel ni jalaal xalwaam ñaar laa la ci waxal musuma gis mag mu ko dugg di ko ñaanal nit. di sant nag sama kilifa bu baax ndax la ko ci daloon dafa tëdd ba guddi ci biir xalwa gi bam ne bërët li yaramu nit di def rek. dafa laal per rek moo tax xalwa bu méttee rek nelaw da lay bett te gis nga guddi gi dem na ba guddi rek mu tiit ci nelaw ndaxte yu bari boo gisee rawxaat ni di ko ci aaye naan boon wa tëdd yooyu la. waaw bëgguma wax la ko ca daal parce que kilifa la te it ay njabootam mën nañ maa dégg. dégg nga waaw waaye nag moom di aaye nañ ci nelaw aaye nañ ci tëdd ci lal di nelaw moo tax man bu ma génnee sama xalwa problème mu biir la ma ko amee ndax sama biir bi dafa soloon ngelaw. waaw dafa soloon ngelaw ba sonaloon ma sax waaw juróom-ñaari fan yooyu sama biir bi dafa soloon ngelaw kon am na yu bëri bëgguma ñu àgg ci parce que xalwa dafa yaatu dafa bëri risque yi ci nekk. kon nit ñi nga dégg rek mu wax télé naan nit naa nga mag naan ñu dugal ko xalwa du yomb de te it élection yi jub. waaw élection yi jub daal. am nañ daal kër gi xalwa yoo xam ne kuñ ko defal da nga fal. déggu li wala mag ñi ne àdduna bu ko dawoon song munuñ koo daaneel.
waaw. kon suñu mbokk politiciens yi ñu ngi lay seetaan xam naa ne damay ragal suñ joxee numéro bi ñoom ñu fàq ñëw seet si la. sëñ bi ñu ñaan ñii di seetaan rek ñu bës cloche bi abonné. ñu bëggoon ñu waxtaan rek xale bi nga xam ne lu mu fekk ñu teg ko da koy jël maanaam loxo bi day jël day sàcc. balaa ñu cee sori dina am lu ma la ci may. képp koo xam sa doom day sàcc wala alal joo teg mu yóbbu ko. wala xale bi doon xale boo xam ni bëgg lépp loo xam ne rek gis na ko da koy yóbbu moo xam dañ koo liggéey moo xam xale bi moo ko tàmmal boppam moo xam dóor nga ko ci ba sonn moo xam xale bi dafa doon xale boo xam ne daf koo tàmm te jëleewu ko ci yow beneen kër la ko jëlee. ndax am na ñoo xam ne si kër jàmbur la ñu jàngee sàcc waaye du seen biir kër. dégg nga moo xam it xale bi day ànd ak ay nit di këf alalu jàmbur. waaye nag bu majeur agut moo tax may wax. dina am lu ma la ci may lu yomb. te ñëpp mën koo jëfandikoo. gis nga fekkal xale boo xam ne dafa jooy ba neefere ba génnee ay ginnaaw kër. dégg nga bu xale boobu jooyee ba génnee ay ginnaaw kër fa ginnaaw kër yi waddoon puusaleel ginnaaw kër yi nga tibb suuf soosee. boo tibbee suuf soosee nga ut suufu bàmmeel boo xam ne dafa bees tàq boo xam ne ñu ngi koy door a suul amul leen lu ci aay nit ñi mën nañ dégg bàmmeel tiit. waaye amul leen lu ci aay ndax lu baax ngay defal. nga jël suuf soos si bopp bi ngay tibbee ci bopp bàmmeel nga boole ñaari suuf soos woo sa doom mu ñëw nga ne ko kebalee say loxo mu kebalee loxo yi ba mu def nii nga door di jël suuf soosu boolee ko ndox jox ko mu koy raxasoo ba illaa yow mi din du laalati alalu jàmbur. lu garaaw laa lay wax nii. waaw kooku amul xaaral ma ñëw. kon na ko ñëpp fonk na ko ñëpp it jëfandikoo sa doom muy jël wala mu koy ñàkk a def koo ko def dootu laal alalu jàmbur. muy góor gi nag ak jigéen ñi. dégg nga bu majeur agut mooy bu amagut karawu naq moo tax may wax. dégg nga. xale boo ko defal dana bàyyi jël alalu jàmbur. dégg nga. kii nekk ci kaw kii bi lan nga ñu ci mën a wax. waaw kii ubbeeku la gu foor lool te bugguma it loo xam ni. dañ koy jox nit ba noppi mu naan ci lii wala laa déedéet nuñ koy jëfandikoo wala nuñ koy nàngame te kii dañ koo préparé ba noppi génneel ko sarax gi mi ànd moo ko gënoon a yàggal parce que la mu waroon a ànd ak la dafa xawoon a jafe nag pour amoon ko. dégg nga gis nga dafa am sarax yoo xam ni tey jii mënoo génnee dara rek te du ci ànd. te jox nit ki ba noppi fekk génne wala ci wat yëpp dana waral alhamdulilah dana waral secret yu bari. nit di ko jox nit nga gis nangam ak nangam de ca am man sama secret foofu yàlla defal la ma ci sutura. lépp lu may jox am naa cawarte wu góorgóorlu ba lépp da ciy mat. dégg nga kii nag dafa doon loo xam ni képp koo xam ne dafa bëgg ubbeeku alal gane si ko ba noppi di dikk te du dog mukk na koy jëfandikoo. incha allah gis nga ni xet gi neexee waaw dégg nga mu doon loo xam ne képp ku yàlla dogal. nga am ko di ko sangoo gis nga ni ñu ko defee ni xàmb noonu nga koy xoojee rek di si dool ndox di ko sangatoo juróom-ñaari fan ba ilaa yow mi diini ci teraanga képp ngay dund. moom nag dañ koo def prix xéewal ngir ñëpp jot ci moom mii ñu ngi koy joxe 75 000 ñi nga xam ne dañoo nekk Europe nag ñooñu ñooy xaw a am jafe-jafe tuuti waaye dinañ ma may temps fii ak semaine prochaine ma génnee sachet bi nga xam ne moom laa koy def. ndaxte faaw ma defar ci sachet ndax ñoom it faaw ñu leen ciy sóor. dégg nga ak ñi nekk ay Maroc ak yeneen dëkk yi ni mel dégg nga ñu mën a fexe ñu jot ci. waa kay sëñ bi xam naa ne temps bi moo ñu ko doon maye waaye émission yi bii di ñëw incha allah si suñu commentaire yi am na koo xam ne moom bëgg ñu wax ko ci mbirum ku munta am doom xam naa beneen yoon suñ beneen émission incha allahu rabbi ñu tàmbalee ci wax jox ko ci ak tegtal ñu mun ci faj aajoom. ñu leen di jox rendez-vous si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam li ma koy faral defee rek ñu leen di wax numéro téléphone yi ñu ngi noonu si écritel bi muy 77 853 67 95 78 287 25 44 adresse bi nekk ba tey benn braak ñu leen di jox rendez-vous si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam.